Sitting biñ daal di amal ci samedi bi fukki fan ak ñaar ci wéru novembre atum 2021 ci université à Sansec bu diwanu Julien Chor lepp ñaawlu violence yi nga xamantene da fay daal di aju ci walu genre ci bob lepp keuru jangukaay tay nak dañ fay taxawon pour ñaax askan bi parce que université bi nak ci askan bi la bok bu ñu nekk am del ay texte nan ay liberté académique ak ay franchise ba tax luway def ku nek ci université bi def ne lula way lu neex way def lolou nak lañu bëgg mu jeex mu dak lolou motax tay ñu dajalew fi daal di def ben rassemblement bo xamne dañ ko commencer ci pataral parce que pataral bi lutax ñu luko waral moy non la nit ñi di doxé bo batay yef yi dañ fi am ñepp ne pat melne ku leen gisul tay nak ñu bëgg ñepp wax ci ndax buñu déggé ba université ba nga xamne fi mu waron na yegg yegatu fa ndax ay jëfin yu ñaaw yo xamne ñing ko doon xalaat ci ñeneen bu ñu ñew ba dugg suñu biir ñun ñoko wara mëna fajal suñu bop lolu motax nak tay ñu taxaw and ci ak association yi xex ak ak yellefu jigen ñepp ci Casamance ñu ngi ni ñom ñepp ci suba lañ fi ñew and ak ñun ñu xamne affaire bi du xex wa université kessé waye wa société bi yépp ñoko bok lolu motax tay ñu dajalo fokk na ni dal ñak yaxté ñi nga xamne ñoñu ñoy def violence yoyu parce que parfois dañuy dégg né ah yéna ko provoquer fi amul provocation képp ki nga xamné dal yaangi fi nek ay magum jëm lañ ku nek nak nga mëna tey sa bop xalaat li ngay wax xam ni ngay waxé étudiant du ndaxte dafa nek étudiant rek dang ko nara saga dang ko nara toutil dang ko nara khas sa collègue même su nekké benen collègue bi nga xamné patch la dang ko nara jox respect donc su doone am na tay jini responsabilité ñoñu ñuy jëfé jëf yoyu ñom ñoo nek responsable té lool motax ñu né ñepp ñi nga xamné ñoo ngi jëfé nonu légui dafa doy dafa doy motax ñu né administration muy administration rectorale dafa nara jël ay matuwayam parce que wax nako ci règlement intérieuram ko loolu bëggul mu wéy lool motax ñu né administration na jël matuwayam ndax té loolu mu jeex fi ci biir université bi kenn rek mo fi nekk responsable moy ñooñu ñi nga xamné ñoo ngi koy jëfé jëf ju ñaaw joju motax ñu né du ndaxte dañ la jox ay ndombalu tank rek nga fogg né ya fi mën fogg né da nga nara buñ xatal ñeneeni fogg né da nga nara xoxatal ñeneeni jox la buñ ñu jox la ndombalu tank rek taxul nga fogg né yaay waja affaire yi fofu la nekké du ndaxte dañ la jox responsabilité nga nek enseignant wala nga nek kenn ko am doolé ke nga nara soufel keneen ki nga xamné ya ko ëpp doolé loolu rek motax ñu jog fi diko ñaawtu diko wax pour loolu yëpp mu jeex fi mu nek ab mbir mi nga xamantene ci am rek lu am la ba tax na yene sa ñu daal di sey gis ay étudiants ci bay jang auto bi daal nay toll nak ci juroom fukk ak juroom benn pourcent wa pourcentage bi nak justement lo xamne fim nek ni liñu jaaxal ba jaaxal ñu moy lutax xalé yi buñu joggé naan orienté len ñu buñu déssé lu orienté len buñu ñëwé daal di jang benn at ñaari at dem fim nek ni 56% des filles dañuy bay lan mo wara tax ñuy bay lan mo wara tax mu ñuy bayyi lolu mo jara lacc ba xam ndax li ci la bokku am deet te lolu suñu waref la ndax dañuy dem di gëstu ji ñeneen dañuy jàngalé way ay gëstu kat lañu dañuy dem di gëstu ji ñeneen bay nak sa wéwu tank nañ gëstu suñu biir xolante suñu biir te tagante ci yoon ñewon ci touru plateforme des femmes pour la paix en Casamance de ben organisation féminine abadjenu gox régional mu ngi daal di amal ab sensibilisation bu ama am solo badjen neena mom yaakaaroon naa ne violence mënul am ci université parce que université sunu yaakar yépp ci lañ ko tek té yaakaron nañu né buñu duggé biir université on est protégé mais yalla dafa def né muy jigen muy goor muy xalé muy mag violence dafa bari ci biir université bi nga xamantene sunu yaakar sunu temple pour ñu ñow jang jëlé fi xam xam parce que ëllëg ñi nekk ci université ñooy diriger ji biir Sénégal ñu ne ngeen xamé ko noonu ba ngeen xamantene saaga yi dóorante bi violence sexuelle verbale yépp yi fi am ay way xalé yi bàyyi leen ko jàppale leen ñi ngeen ëpp doole ñi ngeen ëpp doole jàppale ñi ñu ëpp doole ngeen dimbale ñu ci xam-xam te ngeen bañ ñu dimbale ci néewante doole amul place ci biir université baje nee na mi ngi leen di ñaan dóor yi saaga yi li ngeen di def yépp ci biir université ngeen bàyyi ko baje neen dafa doy
dafa doy ta dafa doy université wara don keuru jangukay bu am am solo kep ku fa duggu itam rek wara am karanke bu meut seuk ba taxna nak dal dinañu sakku ay daan yi nga xamantene dañ ko tek nak ci kep ki nga xamantene dal dinay def li ni mel